dul jeex ba niki démb rek ngeen dëkkoon ca wàllu Pikine ñoom ñëpp daal di jël seen matuwaay yi xamal ne à partir de 15 heures ñoom ñëpp dañoo tëjoon seen i buntu gisuñu seen njaboot gu génn loolu nag nekk loo xam ne saa su ne day nekk benn affaire bu néfaste boo xam ne rek baaxul ci li nga xam ne population mooy dëkkee ci wetu stade ba waaye ñu gis ni Zarko en pleine confrontation mu doon saaga li nga xam ne moom di public Ada Fass bi moo ko ci mën a fekk mu doon image bu doy waar. image boobu moom à la une la parce que ñëpp tey moom la ñu xëyee. ba am nañu bëri ci dañoo def ay jàngat ci mbir moom mais balaa maa ñëw ci affaire geste bi nga xam ne Zarko def na ko. ci confrontation boobu muy wàllu insécurité bi. loolu moo dubulet ñun fi ñu njëkkoon dëkk loolu moo fa jëlee. am na mbër mu fa dëkk boo ne buy bëree ñëpp dañuy sonn. ñëppay daw. comme li may wax rek mooy ñoo xam ne seen yoon neewu ci tey gis nga démb ba làmb ji tase. bi ñu daanee Ada Fass dangay gis tribune bi ñu nekkoon ci kaw def di n'importe quoi ci stade di chaise di sànni man am na vidéo bu ma seetaan ci benn def fi n'importe quoi Omar ci autoroute bi laa wax ci VDN bi dañuy sàcc moto jàmbur yi di leen dóor di leen jam di leen dóor ay jaasi di sàcc seeni alal ma ne dangay gis ñoo xam te ne nii seen yoon newul ci maanaam c'est-à-dire wàllu sport affaire noble la dangay gis yoo xam ne dañuy indi seen oto bu rafet sol seen yére xeeñ ñu neex yor seen xaalis seen poche jënd seen ticket ñëw toog ngir seetaan làmb bëggal seen bopp bu làmb ji jeexee ñu war a ñibbi ci tranquillité mais léegi soo xam ne day jënd moto bu cher garé ko ñëw pour seetaan làmb nga ñëw doo fekkaat sa moto est-ce que jarate na dañuy di seetaan làmb estate nañ leen ko tëj làmb yi nañ leen ko arrêté ñu voilà une bonne fois pour toutes parce que tey mënuñu tey mais combat bi dafa nekk loo xam ne nit ñi mais waa Pikine ci boppam ñoo ci gën a sonn stade bi neexu leen stade fu mu nekk ci dëkk neex population Pikine te ci dëkk boo xamante ne aussi dafa bëri ay dëkkuwaay bëri ay xale bëri ay liggéeykat yi fa nekk stade bi neexu leen nañ fa déjjate stade bi yóbbu ko ci àll ba ca ñaay ba nga xam ne fu sori foo xamante ne tey bu làmb ji tase ku nekk di nga xool noo ñibbee waaye nekk fa di xool noo sàccee niñ maanaam am na yenn milieu yoo xamante ne ni du pour dëkkuwaay stade tey ñun c'est-à-dire boo demee tey par exemple ci dëkk tubaab bi stade day nekk ci ville bi jege de parce que ñoom ay nit ñu civilisé ñoo fa nekk nit ñu xam droit tubaab nga wax nit ñu civilisé xam droit nit ñu civilisé di xam sport en plus tamit seen justice am yi ñu sévère kuñ jàpp muy sàcc ñu tëj duñ la doon duñu saag mais dañaa def lu metti dañaa def loo xamante ne moom dinañu tàrreel démb vidéo bi Omar da ngay gis policiers yi nga xam ne ñoo nekkoon ci stade bi ñuy sànni chaise yi daw doon moytu dañuy daw parce que imaginer ñu daan sa mbër ngay dindi chaise bi nga xam ne yow sa mbër moom bu waree bëree waatee fa ngay war a ñëw toog loolu est-ce que nekkul tamit ñàkk mën a yàqal sa mbër mi CNG léegi dafa jël benn affaire boo xamante ni kun ci daan say supporter yow mbër mi dañ lay aj dootul bëri yow dootul say supporter parce que dafa nekk loo xam ne aussi dafa ñaaw mais benn affaire dindi ay tamit chaise am de na benn affaire am na gis nga sportif bëri moom gis nga sportif muy ki nga xamante ni moo nekk leader bi kiy bëre wala kiy football wala kii dafa war a wane bon exemple Zarko warut a saaga xam lu tax warut a saaga moom bu nu alamaanee Ada Fass ci li ay supporter am yàq siège bi moom dañ ko war a amende ci lim saaga parce que du respect parce que saaga boobu noonu mën na law ba indi leneen ak leneen gis nga mbër da ngay am respect gis nga mbër boo nekkee lutteur wala nga nekk benn footballeur wala nga nekk benn boxeur wala dara da ngaa war a wane exemple bu rafet mais pas ngay saaga waate di wane ni yow man respecté wu ma kenn waa CNG danoo war a jël ci loolu ay mesures gis nga ni ñuy daggee ni ñaari bëréewul nekk ci réew mi ci arène bi ñuy bëree ñu naan avertissement danoo war a jël sa xaalis yow bi reliquat bi nga am ñu xaaj ko parce que amul respect ngay saaga parce que sport bëri ñëpp a koy seetaan mooy sunu sport national ñëpp a koy seetaan donc yow miy bëri te signe sax waaw ama tey signe moo gën a garaaw di saaga signe moo gën a garaaw ama tey boo newoon nit ki par exemple boo ko saagawoon ci wolof waaw ki tubaab kii seetaan du comprendre naar bi même du boo ko comprendre waxee woon nii sax jëluñu son bi duñu xam mais voilà boo xam la mooy defee problème xam ne da nga xam la saaga mooy problème bi danoo amul respect daa am ñoo xamante ni waruñoo nekk sportif daa am ñam ñoo xam ne dañ leen a war a reye ci sport maanaam yow dootoo bokk sport yow fii doo jël sa licence xottate ko parce que affaire yi du affaire u sport plaisir la quoi ñii dañuy sangu dem ñëw seetaan la affaire yi ambiance am te ñun benn sport lañ am bu mën a dajale 200 personnes muy bëre du football du beneen mais yow bëre bi nga am yow lan moo tax yow bi te nga boo xoolee sax yow boo xoolee tey bu match amee tey man sondage bi ma def tey bu dimanche amee tey boo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñooy diffuser lamb yi ci chaîne YouTube yi seen audience mooy ëpp léegi gis ay 12000 personnes yi seetaan loolu nawetaan amu ko football amu ko football amu ko championnat Sénégal amu ko léegi nag yow lutteur bi 12000 personnes yoo xam ne dañuy seetaan en ligne di suivre en direct waaw yow lutteur bi yow ngay war a bëre war a wane exemple bu baax di saagawaate xamoo fi sport daam ñoo xamante ni moomuñu ko daam sportif yu réew yu xamul seen bopp nit duñ la wax
xew maa ngi nii nga damm tànku liir bi non Billaahi. daan looy saagawaate mel ni yow ñaata papaam ñoo fa toog dafa respecté wul public bi respecté wul public bi quoi respecté wul tamit ñi tëggal mooy Pape Abdou Fall mi tëggal làmb ji respecté wu ko nit du exagéré du yaradiku nit da ngay yaru mais pas nga saaga ba pare taxawaat ci télé bi naan maa ngi jéggalu kan ngay jéggalu nit da ngay yaru respect dafa baax ci sport sport ba première mooy dañ la war a yar mbër nag moo war a gën a mën a yaru parce que fi ñu leen di dëkkal moo nekkul dëkkuwaay mais nag fi ñu lay dëkkal nga dem dëkk fa yow waye di ba dee dem dëkk fa di saaga waate mel ne yow yaa moom nit ñi bëre nga daan nga jeex na mais pas ngay saaga nit ñi di def ay affaire reewanda yooyu nit da ngay respect da ngay am respect voilà noonu la demee nag du yoon man nag fi may dikkaat rek mooy li nga xam ne moom moo di ñi dëkkee booru Pikine bi parce que